Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production. ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. ndaw lu rëy mbokk yi. Bombardier, l'enfant chéri de Mbour. Toubu roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior. doomu Géejawaay. birima ba ca benn baat ba. bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia. directeur général Sapronet. borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar. mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbengue lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan. dafa ñëwoon pour lamb ñëw na lamb na gañe na. waaw. bëree bi ci bëri bi. xoolal bi mu dawee di songu. bi loxo bi jàppul uumu. liis ma nga woon ca kaw. da kaa wàcce xool bi jàpp ci daaneel ko. jël bu rëy. jël bëri la ko daaneel. daanu koo jëlu lambaatu. non aada dafa daan liis jël bëri. d'accord la ko daan. mais père boo gisee combat bi durant ba mu taxawee maa ngi lay nuyu di la wax namoon nañ la. macha allah combat bi durant ba combat bi taxawee seen côté communication ñoom ñaar muy Ada Fass ak Liss Ndiago ñu gis dernière face to face bi ban jàngat nga ci def ba pare. waaw non man dama neex sama dëgg de. man am na ay face to face yoo xam ne dama ci dem de. man léegi face to face su mbër yu réglé. doon ay nit laay dem. dootuma dem ay face to face boo yoo xamante ànd ak ay nit. ñu ñëw yàq face to face bi yàq yow man da may bëri. ñu fay ma 50 millions may ànd ak koo xam ne day xaañ sama adversaire bu do xaañee mu nàcc bëri du bëre du ma perte sama xaalis. dootuma demati ci yooyu xeeti face à face. d'accord moo tax bërki démb gis nga Siteu ak Balla Gaye dañu ne kenn du fi dugg. CNG manager journaliste. loolu mooy face to face. c'est fini 2S moom ko mbër promoteur yëpp xam nañ ko dootuñu fa inditi benn booy buy ñëw di yàq suñuy matériel di xeex ak nit ñi. fu ñu dem xeex ak ñun lu leen def am na ci xale yoo xam ne dañuy ñëpp dañuy bokk ak yow koñ. di la yàqal te yow doo xam ne ñu ngi lay yàqal. loolu nag dafa bari ci lam mais fi mu toll nii daal. aada bu réglé. def li ko war. nii mu ko doxalee. bu ko doxalee nii. dina mën a bëree ku ko neex. Liss Ndiago tey lan moo ko daan. non Liss li ko dal la mooy lamba ko daan rek. mais état physique bi. bari na man pour man Liss état physique bi du noonu. ok Liss du nit ku war a am yaram. Liss nit kuy dem ci kaw la. voilà mais pas yaatu yu. xoolal booy bi dëkk Pikine Prince. booy boobu yaram bi boo xam ne dafa naturel. Liss mënul buy bëree mel nii bu bëreewul mel nii non. d'accord loolu tamit na ko seetaat mais de toute façon loolu taxul mu daanu. li tax mu daanu mooy ki muy bëreel dafa ñëw bëre indi lamb daan. mais ni mu abordé combat bi Liss. waaw ni mu abordé combat bi noonu la yu tamit. baax na billaay daa bëri ku ko man daa bëri ku ko man rek xam nga boo dee bëri ku la man bu la daanee dan naan yaa bëriwul yoon. mais Liss bëri na yoon de. booy bee ko mayu loolu muy war a def yëpp mayu ko. di xaar ak moom di dënn piip aada wàcc. xam nga comme fi mujj Lagrosse. daa taxaw jàkkaarloo moom taxaw nii. mais non. booy bi dóor ko mu daan. fu mu jëm. mais kii dafa su aada fu mu jëm. waaw xam nga man moom nee na Modou Lo la soxla. si te man pour man Modou Lo am na lu ko doy. Sa Thiès mii. Tapha Tine mii. pour man mooy yoonam. pour man Ada Fass. lambam suba la. ci diggante Balla Gaye ak Siteu. parce que Siteu xamu nu muy mujjee. waaye Ada Fass dina taxaw ci kanamam. vainqueur wala vaincu. vainqueur ak vaincu Ada Fass dina taxaw ci kanamam. d'accord kon logique mooy Ada Fass mu xaar
Balla Gaye ak Liss Ndiago ak Siteu. suba daal moom ku ci daan. dina ko mën a pour man Modou Lo normalement du fi bàyyi. Sa Thiès bàyyi fi Tapha Tine di dem di jële ji Ada Fass au cas où su fa bàyyee ñaar ñooñu kat jël Ada Fass man pour man du yoon bu ko même bu ko bëree sax du yoon te mën na koo bëree sax peut-être Ada Fass daan ko waaye mais man du yoonu làmb daal làmb dafa am yoon et puis Modou Lo bu leen ko yombalal leen ngi nit nag Modou Lo na dem kaani xeeñ yi na ci laal comme que moom tàmm na kaani xeeñ na jël mais bu daanee Boy Niang daan Ama daan Siteu wala am victoire ci Siteu mais na dem seeti waat. d'accord laal Sa Thiès li mu def keroog contre Zarko te Zarko poulain wu daanaka Modou Lo la. ok comme kay. combat spécial bi. Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye. Thiatou Daouda Fall moom li mu bëree da koo tegul fenn. Non il a mal lutté. si ñu sifflé rek Moussa Ndoye moo la jëkk ci lamb. ëpp la expérience. ëpp la doole. nga ne da nga koy dàq di bëre ak moom. da lay xajal da koo xajal mu ñëw mu woon ko ndomb daaneel. ndax doole feeñ. ankay bien sûr. doole feeñ man je croyais que ci doole Moussa Ndoye la Thiatou Daouda di profito ci la war a bëre mais bërewu ci moom ci dooleem la bëre te c'est pas comme ça beneen bi muy njëkk a doole moom dafa def lu kenn foogul woon daa daan ki dàq bëre ci làmb ji muy ordinateur tamit dafa wane ne du mbëru xeex xeex mënul sax song parce que waa ji mayu ko daa taxaw rek di ko xaar pour mu dóor ko mu daan d'accord mais nag na waajalaat boppam rek mën naa amaat leneen d'accord Albourakh li ñu def 19-20 non Albourakh 19-20 c'est du jamais vu fekk naa fi Ahmed Diène fekk naa fi Serigne Modou Niang Luc Nicolas ba mu ko amee da koo tas da koo dajale ci benn bis ñii tas ko Luc Nicolas moo boole woon Mame Ndiambane ak Bombardier Yékini Lac de Guiers Tafa Gueye ak kan non léegi di Khadim Ndiaye Lac de Guiers Moustapha Gueye moom loolu la defoon mais de toute façon yéen maa ngi leen di gërëm yéen ñii yéen a dundal làmb yéen yéen a dundal làmb yéen a jàpp ci làmb ba làmb mel nii mu mel vraiment yéen ñu ngi leen di encourager parce que lii man bi may ñëw ci làmb lii amu fi woon de non boobu ñaari caméra fa nekk bu RTS ak bu 2S waaye léegi gis ngeen ça ay 150 caméra ñoo lay wër ku nekk yëpp pour dooleel rek affaire bi moo tax ma leen di encourager di leen gërëm mais suba rek ñu tëj waaw suba cey suba man suba daal du ngeen ma baal la ñu bàyyi ba suba ko bàyyi leen ñu bàyyi ba suba rek parce que Balla Gaye li leer mooy day dem non Balla Gaye mënul bëree ba pare te du dem mais c'est que voilà bu demee lu mu fay fekk loolooy wax ji noonu bàyyi mais yoonu lamb rek yoonu lamb rek kon rendez-vous suba waaw rendez-vous yow di la jaajëfal bu la neexoon nga daw ñëw franchement mais chaque jour da ngay taxaw di ñu xaar yal na yàlla guddal sa fan